asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ma koy defee saa su nekk rek ñëw seet si ndaanaan champion muy Bébé Diène bi nga xamante ne àdduna ñoo ko namm ci géewu làmb Bébé Diène bi nga xamante ne wax dëgg neex yàlla xale la bu nekk ci yoon marqué empreinte su bëree bu neex bu tuusee bu neex mu war a daje ndaanaan nag ñaari ndaanaan yu war a daje muy Bébé Diène Gackou 2 jour boobu incha allah du yomb muy le 11 février ñu bàyyi Bébé Diène mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Baol TV dinañ waxtaan ak moom ci carrière bi waxtaan ak moom ci làmb ji lan la nar ci diggante ma ki nga xamante ne mooy Gackou 2 kan moo juum ci contrat bi ñoom ñaar loolu yëpp dina leer maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Pël bu rafet maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal yàlla sama waajur bu góor yàlla na ko yàlla yërëm xare àjjana firdaws ak bépp koo xamante ne ñàkk na sa waajur di ñaanal yàlla sama yaay yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu sama waa kër bu baax a baax di nuyu sama nijaay di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax maa koy nuyu di nuyu njabootu sëriñ Touba yëpp waaw di nuyu njabootu Palen yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall waaw comprendre nga di nuyu waa Ndindi bu baax di nuyu nag waa Canaba waaw maa leen di nuyu bu baax di nuyu xalifa Canaba bi bu baax a baax waaw. ñoo bëri ban Canaba la si. Canaba Seck waaw Canaba Seck waaw maa koy nuyu bu baax kër kilifa diina yëpp waa ñaseen yi xam nga maa ngi nuyu ñëpp waaw nañ ma ñaanal waaw di nuyu nag waa Medina bu ma dëkk fu ma fekk xam nga fekk ma si daara bi xam nga di nuyu ñu fi toog ñëpp war na Serigne Touba di nuyu sama papa Abdou Salam ñoom moom ma naar xam nga comme nu ma ko daan waxee rek waaw. waaw. ok waaw. waaw. da nga am xaritu police. ah. da nga am xaritu police. waaw maa ngi nuyu sama xaritu xam nga homme de tenue bu baax a baax. militaire yi gendarmerie yi xam nga dañ may woo ak policiers yi xam nga samay supporters ñëpp di nuyu tamit waa 100 mètres bu ma nekkoon xam nga maa leen di nuyu képp koo xamante ni am nga nattu xam nga maa lay ñaanal yàlla na la caabi féetee ginnaaw nga génn waaw ak ñeneen képp koo xamante ni waaw muy si tolof quoi waaw di nuyu sama booy nekk fa ñoom buye xam nga di nuyu gars yi képp koo xamante ni sekkoon naa yow am di jàmm foo ak ku ma sekkul am ñëpp ndax xam naa ne man fu ma nekk jàmm laa fa yam waaw maa leen di nuyu bu baax a baax waaw di ñaanal xam nga di jaale tamit affaire yi fi am accident yi fi am si dëkk bi si réew mi di ñaan yàlla na fi jàmm xam nga yàgg affaire yi yem fii ndax dafa metti ko waa ay jeunesse lañu comme ñun ñooy dem waaw di jaale seen famille yëpp waaw ay ca Pël bi léegi nag da ngay nuyoo ci Pël xam nga ne man ak yow bu ñu toogee faaw nga nuyoo ci Pël mi salminima ay mi salminima moƴƴa jaaja ay ina hiwrade siɓɓe am kala ko Pullo Fuuta woni hina hiwrade ɓe waaw par ce que min ko ɓen woni ko ɗum min muyni ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta na hiwrade wagine fof ko ndaara popodora e juntu ko amen waaw na hiwrade kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni rawatina hamba ɓe sandiñeeri na hiwrade ɓe fof ay mi jonni hiwrangol ngol koto jogo e koto Mamadou kañumate Sadio e ñoom Thiat hamma e an kadi hiwrananalam Pullo Fuuta ɓe kala komi woni waaw Dakar ɓe no ɓen Dakar ɓe fof ina hiwrade ɓe kala ko Pullo woni eyi kala ko Pullo Fuuta woni ina hiwrade ma eyyi Pël bu xees bi waaw Pël bu xees waaw Pël bu xees maa lay nuyu bu baax yow la de yow waaw ñun ñëpp kay waaw ayca ñu ñëw ci waxtaan bi nag macha allah Bébé Diène nekk xale nekk ndaw nekk ci làmb comme ni nga ko waxee nga ne ngay doomu Haalpulaar pire mais làmb yaakaar naa loolu amatu fi ndax booy xool pël yi dañuy bëre joolaa yi bëre bambara ñëpp ay bëre ku ko yàlla nattoo rek da nga koy def Bébé Diène ak bëre. waaw Bébé Diène ak bëre benn boy la rek bu juddoo Medina rue 5 angle 6 xam nga yaroo Corniche may gis samay mag ndeysaan comme ku si mel ni ndam si yàlla si Mamadou Birke maa lay ñaanal yàlla na yàlla yërëm xare la àjjana sama papa Mbaye Diouf fii la dëkkoon waaw xam nga ma judd fii sama mag Sidi mbër xam nga Sidi moo tax ma dugg si làmb waaw maa lay nuyu bu baax jàmbaar ji billaa wallaay fii Medina fii waaw bëri na ay champion waaw. fan moo la njëkk a yóbbu nga bëre ji wala fan nga njëkk a dem bëre ji dañ laa yóbbu nga bëre ji wala yóbbu sa bopp. man sama premier combat sama biir koñ la fii rue 5 waaw Boy Réfane moo ma njëkk a takkal ngemb. Boy Réfane Boy Réfane mel na bu ngay dégg moo ma njëkk a takkal ngemb andi ma rue 5
boobu sama yaay dafa bañoon saa billaahi ma dem làq di ñëw bëriwaat fii nii billaahi. da ngeen doon foo wala combat nommé la woon wala. combat nommé la woon dañ doon foo waaw dañ doon foo ma bëri ri 5 après gars yi ngemb ma waaw ñu ma doon tegal xaalis ku si mel ni sama grand bas maa lay nuyu bu baax Baye Fall bi waaw maa lay nuyu bu baax bas waaw. ñu ñëw ci palmarès bi combat yi ñaata la. waaw am naa 9 combats waaw am naa 2 défaites waaw. 9 combats 2 défaites. waaw 2 défaites waaw. ñaari défaites yi ban moo la gën a métti. kan man waaw man Ousmane Gandigal chaque jour laay wax moo ma def mbër quoi waaw. te combat boobu dama jug ak fugg xam nga ñëw waa Medina xam nga teeru ma te xam nga ni xam nga couleuru Medina bu ñëwee rek jeex na damay joxe sama bakkan ma ñëw topp sama fugu. topp ambiance bi. waaw ma topp ambiance bi waaw. bëre public. waaw bëre public waaw lañ si ñëw xam nga. nga indi fukk de jeunesse. yeewi gars yi bu baax. waaw billaahi noonu la demee waaw. daal moo la def mbër. boobu moo ma def mbër waaw. combat yi ban moo la gën a neex premier combat ba 9e combat ban moo la gën a neex. waaw man na mag sama combat ma am yëpp. waaw neex na ma quoi mais rawatina bu may jëm ni incha allah. waaw waaw incha allah waaw bii moo may xam naa moo may neex. bu soobee yàlla bu si maa si ñaan yàlla nag waaw ma am si ndam bu sedd guy di si woo magu Medina yëpp billaahi Medina Gueule Tapée Fass Colobane xam nga Rëbës pàq weñi xam nga waa défoncé xam nga di woo bool yëpp sama mbokk Medina waay yëpp surtout ma rawatina 100% Medina bi waaw di si woo tamit magu Medina yëpp magu quartier Medina yëpp maa leen di woo di nuyu tamit jeunesse yi xam nga ku si mel ni ñoom Belende Grand Fada xam nga ñoom tubaab. waaw booy tëj nga lii leen waaw booy tëj dinaa la may nga nuyu ñëpp du ma ci dagg dara bu ñuy tëj ñëpp ngay nuyu. waaw xam nga dama gëj a def sortie pël. waaw ñëpp dama lay may loolu waxtaan bi dafa neex suñ paree dama lay may nga sant bu ku la neex yow tamit bawol moo la tëgg bawol moo lay jël kon duñ la bañal loolu. sama papa la sama yëf la waaw di ñaanal yàlla xam nga sama papa yàlla na ko yàlla defal jàmm ak famille am yëpp. waaw ku si mel ni ñoom Fallou jabar ji waaw. nee naa la booy tëj nga sant nañ dem ci combat yi mbapat yi tey boo doon xayma drapeau yi nga denc wala boog li nga jël si ay nag wala boog li nga jël si ay ceeb moo xam ciment nan la toll lan moo ëpp ci li nga xamante ne moom nga jël si àll. waaw lu ma jël si nag bëri na waaw lu ma jël tamit si xaalis bëri na waaw. ciment tamit benn yoon laa bëri ciment moom waaw mais maa ñaan yàlla na ma ciment wuy si quoi. ndax sama yaay dama ko war a tabaxal billaay sima wuy si ma rek waaw xam naa ne international dinañ si dox incha allah. ci mbapat bi nga nekkoon ba bon jour nga dem mbapat ñibbi kontaan sa xol bi neex bon jour la kan ban mbër nga jànkonteloon ban mbër nga jàmmaarloo woon ba nga am ci ndam sa xol bi sedd loo xam ne xaaroo ko. mais man amala laa gëm pël bu rafet man sportif laa man combat bu ma am. dama koy bëgg ndax doomu aadama kooku champion la dafa takk ngemb ma takk ngemb mu ñëw ñu bëre man sama combat yëpp jàmm ak salaam neex na ma. billaa wallaay ndax ñoom ñëpp ay champion lañu. waaw man daal defet laay bañ ko waaw man victoire rek. defet boo koo leen yoon. ah. defet boo koo leen yoon. non non échange nii macha allah bokkatuñu yoon quoi ndax. mu xam na jëm nga bëgg mu xam na dem échange lépp lu nekk si kanam échange raay bi déclenché na. raay day jub kon. raay bi waaw day jub rek di dem. dëng. maam si am naree dëng. non météo du dëng. fiw dem fiw waaw. ñu ñëw sa combat ak Fourrière suñu juumul ci nga mujjee bëre mu doon combat bu métti combat bu neex combat ngeen bëre ba amateur yi di tàccu te Bébé Diène mun nañ xaar comme Bébé Diène ak Fourrière ko Bébé Diène moomu ñëwaat le 11 incha allah sa diggante Gackou 2. waaw incha allah xam nga nit moom loo jàng tarbiyu ko du mës a génn sa bopp. waaw amaana yàgg na ko waa mais gars yi maa leen di wax chaque jour maa ngi ñëw te lu nekkoon fii ba léegi mooy fii dara jógu fii. waaw incha allah macha allah dañu yàlla may wérgu yaram surtout sama adversaire dama ko ñaanal wérgu yaram jàmm ak salaam mu andi état bu baax parce que sama retour la quoi waroo ko yombal. waaw ñëwal nga taxaw dëggal sa bopp comme lu ngay wax rek. waaw amul dara. amul xalaat waaw. amul xalaat léegi si nee na 1 minute 30 secondes su ma ko daanul daf may yóbbu delluwaat dëkk ba te dama échange nii dama war a liggéey. léegi si ma wax la. waaw échange dama war a liggéey quoi 1 minute 30 secondes. waaw boo ñëwul maa sa kaw parce que maam Cheikh Fall.
boo ñëwul maa ngi sa kaw ay waxi Bébé Diène la ngay dajeeg der nga muy der tey ñëw naa seet si la si say mbokk ni ma ñëwee dinaa dem seeti ko ci ay mbokkam ndax ku ne xam na Gàkku ku ne xam na Bébé Diène muy ñaari xale yu jàmbaar ngeen waxante coow li bëri lan moo nar a xew seen diggante yéen ñaar kuy ferere sa morom. bu am bébé bi mooy dem waay billaahi doo dégg bébé yoo xanaa bébé yoo. gaa bébé yoo billaahi te foo xam ma reytaan loo leen xam nga bébé bu la reytaan lee rek da ngay bég kooku amul wax dama koy ferene wala li man lu ma koy ñaanal wér gu yaram rek xam nga rek instant yi immeuble Kébé déclenché nañ affaire yi waaw. maanaam jour ji incha allah bu Gàkku ñëwee ku ne xam na ne xeexkat la nag der la bu indee xeex lan moo ko ciy fekk wala yow lan moo la ciy fekk. xam nga pël bu rafet xam nga lan moo tax ma jël Gàkku de ah xam nga ni boo xoolee man a Gàkku de tey ñu ma bëree daanaka moo ma jiitu si làmb mais xoolal samay combat nga xool ay combat am bokkuñu yoon mais maa koy sant di ko gërëm bu ma ñëwee ba mu jël ma xam lan moo tax ma jël ko jàmbaaram ak fullam ak faydam lu muy def si làmb day ñëw joxe lépp waaw kooku nag xam nga da nga koy bëgg di bëre ma jaaru mbër yi mel noonu. yow kan nga mujjee bëre. man Fourrière laa mujjee bëre. moom amuloon defet. moom kañ la mujjee bëre. moom Boy Dakar. bu yàggee ngeen bokk yoon. waaw noonu la. maa wax ak yow. waaw bu ñu bokkee yoon moom daf may xaar rek ma déclenché dem. maanaam da lay xaalal nga bëgg a wax. daf may xaalal rek. est-ce que dina yomb. est-ce que dina yomb. courant ak pile nag bokkuñu de. kan mooy pile bi. laaj naa la ko. du yow. non non man courant la. moom mooy pile. waaw. Gàkku yaa ngi dégg. alalu état bi la. bu indee soor bi moo ñëw échange yi. bu ñëwee indi la mbapat ne tey du ma xeex te damaa bëgg a bëre ak yow amateurs yi kontaan amateurs yi bëgg lan la ñuy xaar ci yow di nga ko fekk si mbapat. mais sénégalais xam na ni kuy Bébé Diène xam na ni doomu Médina bi bu dee mbapat dañuy tëdd di nelaw di yeewoo ak moom bu dee xeex fii la fekk baax. waaw lu mu andi rek ñu déclenché ñu dem nee naa la affaire bi déclenché na de waaw. seen ñaari combat dama naan dañ koy naatable moom maanaam damay ne ñoom ñaar kenn du ko naatable laa bëgg a wax muy yow ak Fourrière bëre bu métti bi moom ak Boy Dakar bëre bu métti bi ñu dóorante ay coups ba seen bët yi kenn gisatul mun nañ xaar loolu est-ce que yaa ngi sóor xeex bi ci Gàkku. non xam nga man nag man mbër laa ko waa instant dama nekk mbër dafa am ay mag yoo xamante ni dañu topp sama ginnaaw waaw. yaa yónnee yaakamte. am loo xamante ni dañu changé sama vie instant yi. yaa yónnee yaakamte. amatuma man lu may bëre ay combat yàgg 1 minute 30 secondes la leen si may. ay maa du la yóbbu vaar Bébé Diène. yàlla ma yàlla musal si vaar ci barki sëñ Fallou Mbacke yàlla ma yàlla di suturaal may dem rek. kon bu ñëwee dëggal boppam. boy yàlla may ma ndam rek ma dem. su ñëwee téye boppam. bu ñëwee téye boppam ma dem jëli lu ma moom. maanaam fu mu ne nga fekk ko. waaw Baye Fall bi la de. di nuyu mafia Aba Thiane bi dañ ma yónni yaa xamti ma. Aba Thiane xam na après la ñuy comprendre rek. waaw Père Bamba ñoom ñëpp xam nañ. yàgg Gàkku. non dina dem sellir. xam nga rek. léegi lay wax loolu di ne. moom yóbbu sellir mais mafia Aba Thiane bi dañ ma ne ma yóbbu ko sellir bàyyi ko fa 8 jours bu liyee ma maasone ko garaaw. day métti. waaw kon nag na ñëw taxaw. waaw bu bañee dem sellir na ñëw taxaw rek jox ma lu ma moom. yéen ñaar yàgg Gàkku kan moo juum si contrat bi ku juum yéen ñaar. man de juuma man je suis sportif. ku juum laa wax si signé kan moo signé te xoolul. non c'est pas moi. kon moom la. waaw kon moo juum ci lépp. waaw moo juum si lépp. yéen ñaar kan moo am problème. ku am problème yéen ñaar ku ëpp problème ci direction ko. waaw ma problème. Gàkku de xam nga lan moo ñu boole woon sax tabaski ak làmb. waaw. tabaski ak làmb. moom xam na. waaw xam nga rek di ko ñaanal tamit ndax moom jàmbaar la lu mu am yóbbu na ko gaaleem man tamit lu mu am yóbbu naa ko sama gaale. bi jël combat bi kon dëkk bi neexul. waaw dëkk bi kon boobu waalo amul ndox. waalo amul ndox. te xam nga alalu état moom xam nga état major moom de saa su ne dañuy maye loxo rek. kon yaa de waalo keroog yaa ko def ndox yaa fa sotti ndox. waaw noonu la demee waaw. yaa siim cere ji keroog. maa siim te maa koy lekk maa koy. nee ko Gàkku maa la siimal keroog. maa la siimal maa la defal ndawal cere ak ndawal. ba pare bay la si potu meew bay la ko gi tey jox la ko da ngay lekk 11 bi dal na la ngay tax xam di ko rek mais après bu affaire bi passé billaay di nga xam ne ni pullo bi nga am ndaaru tung ndaaru billahi nee na nga xool. waaw mi fijaani mi jalaani ndaaru nee na foofu réewut. le 11 daroda
nee na la 11 nga taxaw maa jottali. waaw 1 minute 30 secondes mi liba ma mi na ba ndam moom victoire incha allah. 1 minute 30 secondes mu daan la yóbbu ko loolu gàkku moom dina la si. dëgg la waaw noonu la demee. jottali bi neex na. waaw neex na ma trop parce que yow sama mbokk nga. waaw di nuyu ay bu baax a baax. waaw ndax dañuy déggante nee na mi wuri kaw moo jëlee waaw. da jaajo foofu billaay. mu mel ni da ngaa jël say engagement. non dama foo ma jël samay engagement yu ma sëkk parce que ay mag ñoo topp sama ginnaaw ay xale jiite ma waaw dañuy xàllil yoon bi rek waaw man maa topp si ginnaaw rek lu mënta ñàkk mais ku si gën a ndaw xelam laa lay wax ni xajul si Gackou 2 te ak sama vie quoi waxatuma la si Gackou 2 ak sama life sama carrière waaw gis naa lu ma làmb teeroo ak nu ma sénégalais bëggee waxatuma la Sénégal Afrique laay wax ndax man fu ne la ñuy déggante ay message di nuyu sama international yi baax a baax ku si mel ni Amath Diédhiou maa lay nuyu bu baax Pate Ciss ñoom Fa Bambara waa Medina dañu war a xool si ñooñu Pape Ndoye Pape Mbodj Fallou Diagne lépp nag lan moo ko waral ñuy def loolu jëmm ji la faada waaw ku xew la fii nii ci moom la ñuy ñëw te booy bu ñu leen wooyee rek dañuy xam dañuy jàpp waaw dañuy ñëw def lépp waaw ñooñu gars yi magu Medina yi ak képp koo xam waaw dañ leen war a ñaanal di xam di jaale waa famille Thioub yëpp waaw kooku waaw ay gaan la ay gaan keus sama combat bi ndeysaan noonu la ko doon pare waaye xam nga rek waaw yàlla bu soxlaa moom waaw dañ koy jox lépp quoi. na ko yàlla yërëm combat bi ma tuddee ko na la ko jaral combat bi kan la jaral. billaahi barki yàlla wóor na yàlla. jooy damay jooy dama gaaw a jooy de. oh. Cheikh xol fees na. waaw dell sax parce que booy boobu ndeysaan booyam la woon quoi booyam la woon dañ doon ne guddeeg bëccëg te booy bi noonu la doon paree combat bi xam nga sunu borom nag su bëggee xam nga jàmm bi day ñàkk waaw moom bu soxlaa rek mais ci bu moom ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana bi gën a kawe ci àjjana yi si darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa salaam waaw mi ngi noonu nag waaw léegi nag ñun si autorités yi laay commencé quoi autorités yi muy premièrement maire Médina waaw muy premièrement maire Médina Bamba Fall moom mi nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau bi daf si war a ñëw jàpp parce que mu neex mu naqadi moom mooy sunu maire waaw daf si war a jàpp bu wér waaw bu ñu paree si ñooñu Cheikh Ahmed Tidiane Ba tamit ñu ngi koy woo waaw bu ñu paree ci Messi ñu ngi woo ñoom Seydou Gueye autorités yi nekk fii yëpp daal ñu ngi leen di woo ñu jàppale seen doom waaw Paco Jackson xam nga grand lay conteneur waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi te dañ si war a jàpp waaw te yàlla tax parce que ñoom bu ñu soxlaa xam nga parce que ñoom bu ñu soxlaa ñun dañ leen di jugal waaw kon tey ñun xam nga kon tey ñun bu ñu soxlaa ñoom war nañu mën a jàppale te yàlla tax léegi nag dama lay wax lu ndaw si booy bi moom état la booy bi mooy président dafa am ay premier ministre waaw dafa am ay premier ministre am lépp comprendre nga. te premier ministre waaw premier ministre yi ñu ngi la wër nii ñu ngi nii sa ginnaaw ñoom ñoo nangul feeñ rek xam nga xëy na ñun ñoo nangul feeñ xam nga waaw am nañu ay député am nañu ay lépp moom député yi déggoo lu ma la am nañu député yeeg premier ministre yeeg am nañu lépp ñun waaw di ko ñaanal yàlla nag parce que liñ ko sant moom mi ngi koy def quoi. kan ngeen di topp. ñun Messi rek la ñuy topp Léo Messi rek la ñuy topp lépp bu wëndaa bi déggoo ma ne la Mata Gueye boo ko yët yéen koŋ di daw yaa ngi dégg jour boobu waa ji day xeeñ xun parce que liñ koy teg la dañ koy Mata Gueye yéen koŋ di daw kon ndaw xeeñ waaw te liñ ko sant yëpp moom mi ngi koy teg mi ngi train normal mi ngi nalaw normal bu baax parce que man du ma ànd ak koo xam ne du ma déggal man dama koy wax mi ngi nii naa ko man maa la topp yow toppoo ma man maa la bëgg a topp la kon su ma la waxee dëgg da nga koy def lii laa bëgg nga def loolu ngay def. am ko koy wax dëgg. waaw mi ngi nii nag toog waaw maa ngi nii waaw nee naa ko yow toppoo ma de man maa la gis bëgg la toppal la sam bopp bëggal la sam bopp. yow boo ko si ñuy ànd ak mbër di leen jaay di leen bañ. amee nii moom laaj ko ndax dama koy jaay mi ngi nii toog laaj ko. bu defee lu deful. déggoo li ma tàkk si kawam 21h30 sax bu jotee ma ne ko booy 31 mi ngi waaj a jot bu kiiwee ma wan ko ginnaaw mu xam ni mer naa day tëddi force barke Serigne Touba billaay wallaay wa taalaay. jaajëf kenn nag moom rek la ñuy topp billaay yow. kan ngeen di topp. ñun Messi la ñuy topp Léo. waaw billaay. Léo da la ñuy topp. xolam daa fees. waaw xol bi moo fees nag c'est que booy boobu booyam la quoi waaw te làmb ji da ko doon préparé sax billaay far yàlla def ndog-ndog bii nii waaw te yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana waaw incha allah.
Bébé Diène maa ngi lay masawu ndax deele dafa métti tooyal nga sama xol man damaa gaaw a jooy mais tey damay muñ di la masawu bu baax a baax ndax di préparé ndoo ak nit mu wàññeeku dafa métti mais nag yàlla bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. waaw noonu la. noonu la. waaw jeex na quoi mais ay image am ba léegi ñun ñu ngi koy gis ndax da doon neexal quartier bi waaw mais yàlla baax na quoi waaw yàlla na ko yàlla yërëm ak mboolem tamit xam nga sama booy di sonn si man nag ñoo xamante ni dañuy sonn si man di ma utal lu ne ku si mel ni tubaab Matar xam nga laay comprendre nga Kalilu aw ma seen fay quoi ndax wala baal ma rek dem si lépp ak ñoom bas xam nga dañuy dem fu ne ndax man di nuyu tamit waa Casamance yaa dégg Casamance nijaay maa lay nuyu bu baax a baax waaw di nuyu Tafa maa lay bëggee bu baax di nuyu xam nga waaw Kéba di nuyu waa Ziguinchor yëpp mafia Zig bi waa Oussouye maa leen du bëggee bu baax. Bébé Diène ñun chaque fois sooy wax da ngay nuyu waa 100 mètres chaque jour te Olof Ndiaye day faral di wax naan ku la defal lu baax nga wax ko nuyu nañ ko. bëri naa ñëpp dañ si jàpp jëlal international bi waaw mooy loolu waaw. pas de 6 waaw mooy nii waaw c'est l'international. chaque jour da ngay béggee waa 100 mètres sa dund biir 100 mètres nan nga doon dundee ñu téye la àdduna yëpp di la ñaanal àdduna yëpp bëgg nga génn kon tey am nga loo doon ci sénégalais yi am nga place ci xolu sénégalais. waaw sëñ Fallou rek waaw ok waaw yaa ngi dégg parce que foofu man dafa ma am lu ma jàngal mais xoolal pël man ma nekkoon si làmb def lu ne daanaka booy laa yaa ngi dégg jóge si victoire bu rëy yaa ngi dégg fii manqué wu ma fi dara gis nga koñ bi nu mu mel président supporter Kouthia ak gars yi ñoom salaam ak Momo géré neen lépp loo xam ne manqué wu ma dara natt ñëw dal ma ci koo xamante ni sama nit la dama koy yóbbu nii rek mu ñëw dal ma mu dal ma dama koy sant yàlla parce que loolu daf ma jàngalaat ma toog 2 ans di dund ak ay ñeneen nit bokkatuma ak sama waa koñ sama nii di dund ak ñeneen nit imaginel foofu nu mu méttee waaw may dund naaj aw ma lu ma metti ma tëdd naaj ku ma gis yéene ma jàmm chef de cour bi chaque 5 heures du matin dañ may génnee mbër entraînel xam nga samay mbokk mbër tamit ñëw fekkaat ma foofu ma xam na lii nattu la ma gëm sëñ Abdou Karim lu mu waxoon man ku yàqamtiwul rek laa xamul lu ma koy def mais ku taxaw xam nga mooy loolu te tam moom mu feeñu ma foofu sama sëriñ ak sama maam boo xamante ni moo ma yar sama ginnaaw la wàññeekoo yaa ngi dégg sëñ Abdou Karim feeñu ma foo ma gën a tëdd sama liin lépp naas waa Medina jàpp mission la di ñaanal yàlla Kaaw Cissé moom tamit yàlla na ko yàlla génnee foofu ndax xam nga boo xoolee si waajuram rek gars dañ si war a jàpp waruñu seetaan doomu jaambur ndax moo yoroon seen lii ak képp koo xamante ni mooy fa ñoom Cheikhou Thiam sama booy yoo xamante fii lañ dëkk xam nga ñoom Max xam nga maay bëggee ñëpp xam na ni nattu la day jeex tey jeex na maay waat nii si town bi waaw daf ma am lu ma demoon mission ñëw naa samay mag waa koñ xam nga ñoo xamante ni sax daaw ñoon jàpp samay combat man mosuma préparé combat macha allah ma nekkee nii quoi nekk nice combat ma doon demee dama doon dem ba jeex mais combat bi damay gis ay magu koñ bi xale yi jeunesse yi xale yi ndaw yi xam nga ñëpp di ma yéene gi nga su may dem entraînement nu may mel xam nga kon instant yi juum waratuma loolu dafa joué sama carrière dama gën a xamaloo man maay kan. xam nga àdduna léegi. xam àdduna xam nga rek nga nekkoon xale dem entraînement fukki jeunesse doo xam gars yi fu ñu la toll. fi ngay teg sa tànk wan na la yoon. si télé yi mag yi ku si mel ni sama papa Malick Thiandoum xam nga tooguñu si sama papa Assane Ndiaye sama papa xam nga Abdou Salam ñoom Bekaay Mbaye ñoom Modou Mbaye monde entier site international lamb di ma jooy xam nga kon instant man lépp lu ma defati rek mooy loolu. musal si cat kon musal ko mboolem julli. amiin kontaan naa sénégalais bu baax war na Serigne Touba. da ngay open press. jàpp ko. damay open press kay. loolu ngay laajte yow. loolu ngay laajte. bëgg a xam. ba open press bi ba nga ñëw fii ba nga gis pullo bi ba pullo bi dongali rek.
waa Medina ngemb ko cee le 11 di nuyu xam nga. léegi maa ngi lay jaajëfal ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ak say fans nga gërëm ku la neex sant ku la saf instant bi xam nga man yàlla daa dogal dama sensible sama xol dafa tooy bu baax a baax ma bàyyi la nga gërëm ku la neex gërëm ku la saf sant ku la neex. waaw maa ngi nuyu xam nga ASC Medina yëpp. man aw ma fii laa nii mais Rue 5 laa dëkk na Kusum mais maa ngi woo képp koo xamante ne ASC Medina ñëw leen ngeen jàppale ma comprendre nga 1 ba 45 nag maa ngi woo ñëpp nañ ñëw dimbali ma waa Sambour 13 waaw maa la ak 49 bu ma nekkoon. léegi may ma yow lan nga si Bébé Diène. Bébé Diène kii mooy sunu lépp guddi guñ toll ni il est notre espoir en gros xam nga xale la donc foog mu am encadrement. te mbër boo amulee encadrement rek pour nga juum day yomb. maanaam mbër bi am na gétt. ah am na gétt. waaw gisoo li nekk ci ginnaawam ni lii nekk ci ginnaawam kii espoir la kii sunu espoir la barke alxuraan karim. seen yaakaar. donc dañ ci teg sunu bakken man du ma nitu làmb damay supporter làmb amateur làmb mais du ma nitu làmb mais su ma feeñee jëmmam moo tax parce que xale la buñ ko gis nii c'est un gamin kii xamul lu bari ci àdduna. Gàkku 2 le 11 incha allah mu war a dajeeg muy der kooku di der ndaanaan la de Gàkku 2. waaw Gàkku 2 dañ koy ñaanal wér gu yaram yàlla may ko talak fekkee mais comme que moom ndaw la xamul mënul dañuy ñaan yàlla mi nga xamante ne mooy bërëm lépp yàlla may ko ndam bu sedd guy ci barke salaatul fatiha kii yàlla bu mu déggati muñal ci carrière am yàlla bu mu ko déggati ndaw la day liggéey ñun xam luñ ko sant mu entraîner récupérer mais combat bi man personnellement woo naa autorités yi nekk Médina yëpp parce que jekk naa pour woo leen Bamba Fall woo nañ ko Cheikh Ba woo nañ ko Seydou Gueye woo nañ ko Sidi Samb woo nañ ko Paco Jackson Thiam woo nañ ko su ma jugee foofu damay dem sama boy jour yi man ñoom dama yàgg sonn ci ñoom te yàlla rek a tax yàlla boole mag ñoom tey ku ma bëgg a jàppale rek na ma jàppaleel Bébé Diène. Amath Diédhiou ñëw na mais gën nañ ko woo doyul def na geste bu rëy pas de 6 ñëw na def na geste bu rëy mais doyul nañu dimbali booy dafa soxla xaalis amatul dara autorité yi tamit nañu ñëw génnee ci xaalis bu bari bi jox ko parce que kii drapeau dëkk la kii c'est un espoir kii dëkkal moo nekk ci ginnaawam comprendre nga fi may xee donc nañ ñu ko jàppaleel Pape Mbodj woo naa ko nañ ma ko jàppaleel Fallou Diagne woo naa ko na ma ko jàppaleel Modou Ndiaye sama copain la na ko jàppale Omar Koliba Soumaré ñoom ñëpp nañ ma jàppaleel kii képp koo xamante ne xam nga ma cofeel dox sama diggante ak yow dam lay ñaan nga jàppaleel ma kii te yàlla rek a tax man de lu ma mën incha allah dinaa ko def di ñaan yàlla nag li ci des yàlla na ko suñu borom mootale ndam bu sedd guy ci barke salaatul fatiha waaw. di nuyu tamit waaw kii moo yor lépp waaw international waaw. di nuyu tamit sama mbokk séeréer yëpp di ko teg sama loxo papa Doudou ñaan waaw mu bëggeel ma leen bu baax a baax ku si mel ni père Giran xam ma waaw père Diawo nangu ma de père Diawo nangu ma. kan lay jàpp. Ibou Seck billaay waaw maa ngi bëggee ñëpp daal waaw di nuyu nag xam nga sama benn yaay maa ngi nuyu sëñ Mor waaw di nuyu meeram di nuyu seen famille ñëpp gis naa lu ñuy def si man añu mbër bi xam nga lépp naaj di nuyu tamit waale mbote waaw grand laay conteneur mi salminima mi wurikema waaw bëggee naa la bu baax laay conteneur borom conteneur yi Omar Koliba Soumaré maa lay bëggee bu baax waaw ndax waaw dañ si war a jàpp comprendre waaye bëggee nag waale mbote déggool dañ ma tuddee Bébé Diène la mbote derrière Bébé Diène Rue 11 su ma fa demee si ñoom Cheikh Babou laay dama fay dóor Pape Gueye Rue 11 si jàkka ji gannaaw bi daf may jox comprendre nga ak am na la mbote tamit corniche Rue 7 angle corniche waaw maa leen di bëggee bu baax di nuyu tamit waa famille Bilal Fall yëpp comprendre nga waaw maa leen di bëggee di nuyu grand petit moo dox affaire yëpp waaw di nuyu xam ma Sadio ak Issa xam nga chaque jour ñoo ma yee mbër jugal ñu dem entraînement ak ñoom Cheikh Salone waa jàppo maa leen di bëggee bu baax a baax waaw gis naa waa Jekko waa Ridis 100% Médina bi 1000% xam nga gars dañuy wax 100% mais 1000% waaw di nuyu xam ma asiko yëpp nag dañ leen fort barke maam Seera Fall Paco Jackson grand bi ñëwal taalibe Serigne Saliou bi di nuyu tamit docteur Kassé taalibe Serigne Saliou nekk fii si clinique bi xam nga
rakk ji sëriñ koo xamante ni képp daa am lu la feebar fii wala ay lii gars yi yoruñu taaliba sëriñ Saliou bi dala koy fajal boo demee ñu faj la jox la ay garab barki maam Cheikh Fall waaw. ana asiko bi waa asiko yi ana. asiko yi. Pape père maa lay bëggee bu baax père Pape Gile waaw gis naa nu ngeen si jàppee waaw jëkkëru ndey Sile waaw. incha allah bëggee naa ñëpp pël bilaay su ma limee rek damay jum waaw su ma limee rek damay jum. asiko yi ñu dañuy renforcer. waaw lépp la ñu yokk lépp la ñu yokk. waa léegi esal bu taxee di bàqu buy njaab nan ngeen koy wax bébé woon. Messi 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 boobu du ngeen ko. Messi rek lañ koy wax. Messi rek la ñuy toog. Bébé Diène da koy yëngal sa. Yëngal sa. Bébé Diène da koy yëngal sa. jugaatal sànq imam jugaatal ku koy yëngal mayaat kan moo koy yëngal. cak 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 Bébé Diène bëre rek lay def gisee nañ cagin cak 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 Bébé Diène bëre rek lay def bilaay gisee nañ cagin cak salaamu ngeen mais da ko Bébé Diène bëre rek lay def moom la ñuy topp moom kese seen ne Bébé Diène kese la ñuy topp amul leneen tëj nga jeex baale ma maa ngi nuyu waa Bambey tamit waa Bambey waaw sama grand Malick xam nga day sonn si man fu ma ko woo day taal otom ñu dem di nuyu sama waa écurie sama papa Kayre muy sonn si man di ñaanal yàlla sama turandoo yàlla na ko yàlla may combat am ndam bu sedd guy ak bépp mbër bu nekk écurie Soumbédioune Kewel sant naa la. turandoo wan moo am combat. Diène daa war a am combat quoi Moussa Ndoye na bàyyi lu muy def jël ko waaw amatuma lu may wax foofu Kewel sant naa la laay soppi sant naa la Boy Refane gërëm naa la yéen ñëpp billaay wallaay ak salle bu may entraîné dama fa ah bon salle bi parce que damaa ñëw coach professionnel naar ñëw gis ma rek yaa ngi dégg bu tudd As mu ne ma noo booy kaay dégg naa say affaire nii mais bàyyi lépp ngir yàlla ñëwal ma entraîné la 2 ans nga toog fee reseelal fii 2 ans boo gisul ay millions ay milliards nga bàyyi comprendre nga ndax dañu am yaakaar si man te kooku ay moonin bu bëri mbër bu fay entraîné Modou Lo xam na ko gars yi ñoom Ama Baldé xam nañ ko Papa Sow xam nañ ko mbër bu fa jaar ay ñoom boo xam nga ay millions yu bëri lañ koy fay man mu ñëw jël ma su may naan daf may jox ma dem jënd defar ma lépp xam nga di nuyu borom saal bi njoogu xam nga lépp lu ma fa bëgg a xam nga nice di nuyu maam Thierno waaw maam Thierno taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké waaw man dama sëñ bi waaw moo tax mu bëgg ma ak maam Diarra waaw waaw maa ngi tëjee nag sama international yi ñëw leen nag ñëw ngeen bu baax mais xam nga rek lamb ji état la lamb état la ñu wàcc si suuf ñëw leen jënd billet Pathé Ciss Amath Diédhiou Fa Bambara waaw Fallou Diagne Modou Ndiaye Paco Jackson Omar Kolibas tey Medina bu ñu jógee gaan Assane Mbow jël ayca jërë ngeen jëf bëggee naa gaan ayca jërë ngeen jëf ñi aw ma ñuy ton bu waaw sama géwél bi ayca mbokk yi jërë ngeen jëf maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne que nii lañ koy defee à chaque fois ñëw naa fi yëngal nañ dinaa dem Géejawaay xam naa ne gàkku dina yëngal ndax bu dee yëngal rek ñooñu jeexagul de waa sëñ-sëñ ñu ngi for ndënd yi cey sëñ-sëñ Zapata cey lu ñuy waaj doomu nday sama garaabi ja Ali Faye gàkku dina yëngal ndax ku ne xam na ne Géejawaay déglu ma tamit déglul gàkku dee nag dégg naa non gàkku dee
baal ma man maa la ko sañ a def parce que Gàkku de dafa am lu ma laal. lan la ñëwoon Géejawaay dama fa dem di liggéey ay affaire benn pas mais après lamb ji laa koy wax mais ñu ma fa nekkoon sama papa Ndiaga moo ma doon yóbbu foofu barke Serigne Touba di ma entraîné si géej gi xam sa te di ma yenu ba si kaw di dóor ci suuf yàgg ñu ne ma da ngay nekk mbër coup bu ma góoma dinaa jëlaat coup boo xamante ne méttee doon parce que non abon presse bi daay xaar Bébé Diène moo xew di ñaanal yàlla seen mbër yooyu noonu yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw comprendre nga di nuyu Ndiaga di nuyu ñoom xam ma kii Abdou Mbacke sama grand bi waaw papay daam xaaral naa la dugal. suwaar la Gàkku de bilaay di nga xam ne ni kër naar yi pare neen barki maam Seera Fall cey kër waa Bilal Fall waa Géejawaay ñëpp waa Tiwaan Pël nag sama mbokk pël yi ñëw leen ñoom Fodé sama papa Malaw sa fandu nii la may wax nee ma bu may yéeg si dini xam nga lan la may wax su ma yéeg si dini xam nga lan la may xabtalee su ma yéeg si dini su ma demee ba sonn mën a xoolal day fas kanam bi rek naan ay am doole teral sa yaay teral sa baay tabaxal ko kër booy xoolal damay gën a def ñaaba pour di xoolal fàtte naa sonn di nuyu autorité Tivaouane Peulh di nuyu sama papa bi sala waa Pikine Ridis Padaleen convoi bi fa lay jaar Abdou Diouf Pikine Aïcha maa leen di jaajëfal di leen kontaane ma ñëw fekk fi koo xamante ne jeune la su ngeen defee ndànk rek ñëpp dinañ wax ma den di dox dig daje si beneen daanaan beneen champion war a jëli ji Gàkku de mu war a jaamaaloo ki nga xamante ne mooy Bébé Diène nee naa leen lépp Sénégal la ay ndaw lañ yëfu mbër du yem nii lay demee saa su ne du yem di ko jox mu yëngal ndax moom nee na doomu Medina la te war nañ koo mun a jàppale ndax Wolof Njaay nee na ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi uy ma nga gàttal rek damay dem. yaay mbaba jëlile Bébé Diène yaay mbaba jëlile yow yaay mbëru Medina mbëru Ndakaaru Njaay waaw Messi ñëw na ndeysaan yow la ni tudde Léon ndax yaa jël coupe du monde yow la ni tudde Messi ay Bébé Diène mbaba jëlile yaay mbaba jëlile Bébé Gàkku nee na la am nga problème Gàkku doo dina la reyal boy bu ndaw soo bañee danga ko réere boo bañul dinga ko réere Bébé Diène neexuleena Bébé Diène neexuleena di bëgge ñëpp di bëgge waa àdduna di leen wax ni nag Messi ngi nii man maay géwalam nekk woykatam barki Seydina Mohamed léewo Messi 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 Aïcha jaa ngeen jëf di leen wax merci beaucoup au revoir ba ci beneen daanaan beneen champion xam naa ci Gàkku lay doon jaa ngeen jëf di si bëggee Ahmed Dentel mooy sama cadreur di la jaajëfal Cheikh Dentel bëggee naa la ñëw